Aye. Bismillah jam. Bismillah jam. Senegal. Senegal. Dekup jam. Dekup jam. Yalla ñu yal may jam. Yalla may jam. President. President. Macky Sall. Macky Sall. Yalla ñu yalla defal jam. Yalla defal jam. Saloxo set na. Saloxo set. Ya ko correct. Ya ko correct. Andal Macky Sall. Ku ñuy votel Macky Sall. Kole andal Macky Sall, kuni votel Macky Sall. Kole andal Macky Sall, kuni votel Macky Sall. Kole andal Macky Sall, kuni votel Macky Sall. Kalay taga faka neex tambale ndax am dina joom fo rebe ci Alla am ndawal do morom ak mum sall ngari lam toromo ya lañ mën suñu Senegal ca kanam jam rek nga ca wote et di teewonta logique sa démocratie kena yaatu talam nga lox opposant yi sene yaaw naw nañ la wa gambi gërem nañ la da nga help bal takul sécurité nationale jeri jek jawji karangay gëna yokku wañi nga bé makay redine nga inondation yok logement social yi fatwo askan gi subvention matériel agricole bi def nga ci lu bari couverture maladie universelle bi gëna bax PDC bi mom jam rek lañ ci am autosuffisance alimentaire suñu mbay jëm ci kanam neye mbay di dundé suñu Senegal ci kanam cey bu walu be ngi né suñu Senegal ci kanam andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall pour andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall pour andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall pour andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall yok nga université taxawal daara moderne dolel nga bac arab éducation nationale Sénégal am ndam développement rural électrique forage borti borti familial fatte won new di dole yi wañi nga dundu bi wañi nga location yok nga salaire tégel nga ñu employé transport bi gëna dox suñu train express bat again a jambo autoroute ila touba cornice bi gëna yaatu tabax arène nationale xam nga suñu culture espoir bi gëla gërem création d'emploi def nga ci lu bari bari ville moderne jam ñaaje aéroport blédia pont Senegal Gambi fond depuis yangi ni fatte wo diaspora bi li nga liggey ci keur diine tariixa yepp la sop am nga yar am tagging chrétien musulman ñepp nga bolé yamalé andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall bolé andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall bolé andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall Kole andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall yok Dakar dem dik Senegal dem dik xol yep gëna bék yok nga assainissement yi sétal nga environnement bi défarat nga suñu justice ba bañ rek la ci soxé sa bilan ci 5 ans doyna bëtt salangaay wërsekk bi nga indalé gaz pétrole balla Senegal jëm ci kanam sumay lim fi ba suba dëgë dëgë duma fi joggé tuti wax jëf lu bari ana fay wax bay jëf Macky Sall gëna bax Macky Sall gëna goré Macky Sall gëna clé Macky Sall moñu doy moñu acc moñu fac son excellence président Macky Sall ci kaw ci kanam one love Senegal andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall pour andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall pour andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall pour andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall kore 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 andal Macky Sall kuñu votel Macky Sall.